wala ñett te ñaan ndax waxtu wi moo xat ba ci njëkk Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadul Khadim dafa bind ne kenn ci ñoom ci mag ñi ñi ànd moom dañ koo doon wax ci ab comportement gis nga doomu aadama ci comportement lañ koy nawee ci comportement lañ koy xeebe kon comportement lu am solo la loolu buñ ko waxee day jël si ci teggin man moom bi mu wax ak sëñ bi def na ko yow day wax nga lu war loo xam ne lii day bu àndee coobare sunu borom danaa leen ci bindal loo xam ne dana leen doy sëkk àdduna ak àllaaxira nga xam ne téere boobu boo ca demee loo soxla ci wàllu teggin mën nga caa jaare ba keroog ngay dugg àjjana te fépp foo jaar ak saa rek moo tey topp kon nit ki war naa gëstu loolu te xam ko li ko koy may mu jaar te xam la koy xam ne moytu ko sëñ bi dafa bindoon ne بعد بسم الله الرحمن الرحيم هذا وإني وذو إجابة بعد المريدين ذوي الإنابة قد تلبوا نسما حوات الدبا ليتعضبا فساك وجبا إذ كل من بخيره رام انتفاع في إنه يعلم فوصا وانتفاع سنتو بعدين جم جي من لاج لي دي لاج لو war ci doomu aadama te mooy teggin Sëñ Tuubaa nee na teggin mooy li nga xam ne lépp lu doomu aadama bi dugg te ànd ak teggin la cay njariñ danañ ko ko xañ la cay njariñ dañ ko koy xañ la cay aw yiw dañ ko koy xañ kon nañu ànd ci teggin nag yaatu na waaye barab bi mayu ko ndax teggin sa digganteeg sa jëmmi bopp ji teggin sa digganteeg sa borom teggin sa digganteeg sa moroomu jullit teggin ba ci sa biir salle bi nga dugg sax di sangu kon loolu yaatu na waaye nan bàyyi xel rek nun ne ay teggin lan war a àndal waruñoo dajee fii buñ xamee lu ñu fi indi ñu naan diglu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daa wax ni kun aaliman aw mutaalliman aw muhibban aw mustamian wala takun xaamisan fa tuhliku nee na da ngay bëgg xam-xam wala nga sopp ku am xam-xam wala nga am xam-xam di ko jàngale ci yàlla rek a tax wala nga bëgg xam-xam di ko diglu ñeenti jooñu la waxoon waaye yonent bi dana woon bul nekk ka leen di juróomeel ñu ne ko mooy kan mu ne mooy ka nga xam ne yent yooyu dara ñoru ko ci ndax kooku ëllëg yow ma xiyaam day al ko nit su waajee ba jëkk di rooti ñëpp ñi fi ne li ëpp ñi fi nekk xam nañu teen boo demee mu am ndox nga yor sa goj ak sa baag dugal ci biir teen bi baag bi duy ba fees war nga mën a sàmm baag ba la nga duyee ca teen ba du sennaat ci biir teen bi ba jeex mooy lan ñëw ci barab duy ba fees waaye bala ngaa gis sa kër la nga duyoon lépp tuuru ba jeex ci yoon wi kon iyaasu billaah yal nañu ci yàlla musal Cheikh ñi ngi lay sant di la gërëm gis nañ taxawaay ak ñi ngi ko bokkal di ñaanal suñu waajur bi mu yàgg fi tëgër moom it nii rek la wax yàgg naa koy wax damay wax ni lu dox suñu diggee rafetal mbokk gi wala lu dox suñu diggee dox mbokk gi ñun ñëpp man miy wax ak yéen ñi may diglu ñoo ci yow képp koo dégg mu naan amatuma jot wala mënatuma lii wala mu naan waaye boo nga waxtaan ak moom te am loo def ci boppam parce que adduna moo xat te saytaane day liggéey saytaane nag na mu wàcce woon sunu maam Aadama ak Awa ba ñu ñëw ci suuf kon nun duñu fi baax waaye nag Sëñ Tuubaa dane woon nun bu ñu wóolu saytaane mukk feek sunu bakkan bii rotul laa ta'manu makaa'ida saytaane qabla firaaqa ruuhi lil abdaali Sëñ Tuubaa dafa wax ni feek nit ki ak ruuxam wëddul saytaane ngi ci wetam di ko fexeel suñu xamee ak suñu xamul kon saytaane du daw du daay du tàyyeel nañu koy bàyyi xel te saa su ne mi ngi xëy di gonte ci xañ ñu ci teraangi ji nu yàlla dig ëllëg yawmal xiyaam nañu xam li nu doon wala xadd karramna bani aadama wa amalnaahum fi lbarri walbahri wa rasaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiran mimman xalaqnaa tafdiila ku ko xam da nga tegu ci yoon woo xam ne doo dem fenn génn fa ay teggi yoo xam ne dañ naan la diglool wala yemal fii nanu fay téléphone yi te diglu ñii li leen fi indi ñu wax leen li leen fi indi li leen di jëriñ tey jëriñ leen ëllëg la ci am solo mooy ak topp ak dégg ak topp yàlla na ko ci yàlla defal nañu xam li nu indi ak xam li nu doon guddi gii ñu ne muy guddi gàmm li ci yonent bi koo dégg mu naan yonent bi xare na Badar xare na Uhud dem na fee lépp baax na waaye la ci gënoon a am solo nit ñi dañ koo bàyyi fee wax kiimtaan yonent bi baax na waaye waxtaane li taxoon yàlla yónni ko loola mooy li ñuy jariñ noonu te ay jukko dong la yonent bi yàlla tëgg ko ci ndey tëgg ko ci bàyyi jukkoom la yàlla tagg wa innaka la ala xuluqin azim
salaamualeykum wa rahmatulah hasbunallahu wa ni'mal wakil barke borom Tuubaa. yaakaar naa ne loolu c'est intérêt lay doon te yaakaar naa ne ku takk ci mbokk yi amul njaboot ci mbokk yi yaakaar naa ne wax naa ci te doyal ngeen ci wala doyul leen comme ñenn ñi tamit am nañ ñoo xam ne am nañ beneen porte am na ñoo xam tamit porte bi ñu doon fëgg yaakaar naa ne buñ eggee Touba incha allah buñ ci doxaate wala ñu wax dana di jëw kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax. léegi nag ñu ngi am ak cant ak ngërëm ci teewaay bi nga xam ne teew ngeen ko fii ci kër Baye Diadji Diaw gi nga xam ne wax dëgg yàlla moom mooy kilifa kër gi du borom baax di ko ñaanal fee mu tëdd yàlla ko suñu borom dolli ay leer yu bare te oyofal suuf ci kawam. wax dëgg yàlla am nañ mbégte bu baax a baax si ñun ñëpp ñun famille bépp am nañ mbégte ci moom. di wax ne nag ngir yàlla wa rasul yi nañuy fonkaat suñu mbokk gi nañuy bëggaat suñu mbokk gi nañuy fonk suñu ay mbokk nañuy bëgg suñu ay mbokk nañ leen di yaatal tamit suñu biir nañ ci jàpp bu baax a baax di rafetlu bu baax a baax teewaay di leen wax ne nii la chaque jour bu ñu wootee ngir yàlla dee leen ñëw di teew mbooloo ñett yi ñoo koy doxal ki am doole ak ki am xel ak ki am xaalis. ki am doole saa bu liggéey taxawee dina liggéey ngir doole ki am xel saa bu solution am jotee moom xelam dana ko génnee ban mën a am solution ki am xaalis nag saa bu leneen defar ak lijjanti wala nangam lu xaalis di def dana génnee poosam def kon ñett ñooyu ñooy doxal mbooloo mi te ñett yooyu am na ci famille Ndiawene am na ñu am doole am na ñu am xel am na ñu am xaalis lillaay wa rasuli kon ñett yooyu yëpp nañ ci jàppante wëral ko famille bi ba mu gën a dëggu gën a taxaw gën a baax gën a neex te incha allah yàlla mën na ko te dina ko def nan ci góorgóorlu bu baax di jéggalu di wax ne kàddu yi lu ci dëng ñu xam ne benn xale bu ndaw boo xam ne 20 ans rek lay doog a am moom moo toogoon fii di wax dëgg yàlla xale la xel mi matut lépp lu fi dëng rek na ngeen ma ko jéggal bu baax a baax li si jub nag ñu sante ko yàlla bu baax a baax tey ñaan yàlla def ko yiw sotti ko suñun ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu